analyse bi ñu ci def mooy pare nañu campagne tey mooy jour élection yi nit ñi génn nañu woote nañu ñu ngi xaar ngoon pour am résultat yi mais nous sommes confiants ak jamono bi li mu mel yëpp terewul nit ñi génn nañu voté boo ñëwee nag ci centre yi da ngay gis ni c'est timide mais nag terewul boo xoolee taux de participation bi à 13h nga xam ne d'ici 18h changement dina am nit ñi dinañu génn dinañ voté. non taxawaay bi ñu ci am dafa rëy parce que tous les responsables ànd nañu di def porte à porte bu ñu amee problème boo xam ne déggoo amu ci benn centre de vote wala comité électoral te loolu sax bariwu ci rapidement ñu daje surtout le président le coordinateur de la de comité électoral communal dafay réunir rapidement les groupes waxtaan ak ñoom ñu delloowaat lépp ci yoon. et puis candidats yi investi comme ki ma àndal fat yi ak ñeneen ñi ci des ñëpp ku ci nekk sa quartier loo xam ne doxul wala mu nar a indi coow wala réero rapidement nga réglé ko avertir grand groupe bi donc moo tax amuñu benn problème. travail de symbiose bi. waaw voilà loolu boo gisee ñu ko def Mbour presque ñëpp ay mbokk lañu ñi ñu investir ak ñi ñu investirul yëpp benn lañu. ñii ñoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar ñun ñu génnoon ñu defoon suñu liste parallèle bi ñu dellu see ñu boolewaat même famille donc am na yoo xam ne waa Mbour dañ koy jomb daal di dégg ñu lay dégg ak sa morom ci ay vraiment politique rek tax dañoo weesu loolu Mbour dëkk la boo xam ne ñëpp a bëggante ñëpp a soppante séeréer yi bu ma leen gisee tooñ leen bu ñu gisee tooñ ma soose yi bu ñu gisee bambara yi tooñ leen loolu moo tax dafa nekk dëkk boo xam ne ñëpp benn la ñu ñëpp bokk moo tax amuñu droit def fi benn mbir boo xam ne day tax ñu di ñu xeeb message bi ñuy jox askan bi génnagul mooy ñëpp nañu génn voter parce que nañu jàpp ne dernière semaine bi li ñu doon wax mooy nañu fexe taux de participation bi kawe et puis bulletin nul yi ñu moytu ko bu kenn yàkkamti ba bañ a yàq sa vote nañu xool bu baax vote yi leneen li ci des na ku nekk jàpp ni sa carte électeur mooy sa sécurité waaw réew mi fi mu toll nañu jàpp ni am na loo xam ne bu ñu sàggan ba muy dugg ci suñu réew yi te loolu nag liñ koy may def vote yi ni mu waree ndax ñu am taux bu ko jar. waaw parce que nee nañu coono moom du réer borom comme dañoo sonn ci terrain bi yaakaar naa ne bu résultat yi ñëwee war nañ cee am bànneex bu gën a kawe lu ñuy xalaat parce que li ñu ko may aussi comme ni ko honorable waxee dañoo àndandoo ñun ñëpp joxante loxo kenn xamul fu kii bokk xamul ku fee bokk. ñun ñëpp dañoo àndandoo joxante loxo seeti militants yi waxtaan ak ñoom wax leen li enjeu wu élection yi ñu nekk nii ba ku nekk ñu sensibiliser ci ba nga xam ne yaakaar naa ñu comprendre lan moo tax tey jii ñu war a taxaw ci bis bi. liñ ci war a dox nag dox nañ ko nee nañ xalangu daju suuf waaye proximité bu ñu war a def nañ ko fu ñu war a dugg nañ fa lu ñu war a régler ci biir ak ci biti yëpp régler nañ ko ñaan yàlla may ñu ndam. xëy na nag élection législative ak élection locale bokkul taux participation yi mënuñu ko xalaate noonu mais li ñu amagum ni dal na xel te ak asamaan si malgré ni mu mel yaakaar nañu fii ak 17h dinañu am au moins plus de 70% am na ci yaakaar ndax li ñu gisagum nii wane na ne dal na suñu xel te li gën a kii mooy gisuñu violence gisuñu benn coow gisuñu xëccoo gisuñu benn xët-xët fenn fu ñu dem c'est calme les gens dañuy voter génn dem ñibbi. te loolu bu ñu ko defee rek jàmm dina am kenn regroupé wul gisuñu daal lu ñu jaaxal. waaw ñu mën a leen ñu jóg rek te taw na leen ko jaral nañ jóg ci taw bi parce que gis nga bu doon beneen dëkk Abidjan wala Côte d'Ivoire tey wala France lii terewul la ne def seen soxla mais lii nañu xam ne lu am solo la ci koom-koomu réew mi ak lendemain réew mi ak sécurité bi ba mu jaral leen ñu bàyyi lépp lu ñu def rek appel boobu rek laa leen di lancer nañu jóg mu jaral leen ko ñu dem voter parce que il y va de l'avenir du Sénégal et l'avenir du pays kon ñun ñëpp ñoo ci war a def suñu kéemtalaay kàttan jërëjëf.